salaamaaleykum mbokk yi nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yow mi dina seetaan bi dee gan nga suñu seen nga abonné comme noonu nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo dana ñëwaat aussi benn nouvelle astuce rek di leen présenter benn application bu leen mën a permettre nga mën a def ay montage say photo wala say vidéo nga def ko benn montage bu rafet montage bi méttiwul c'est facile quoi ñëpp daan ko war a man c'est facile par exemple nga def genre vidéo yi nga am ko seen montage comme genre vidéo yi nii voyez voilà comme genre vidéo yi nii nga def benn montage bu nice c'est facile quoi di nga si mën a am ay montage yu nice pour la neexee tamit nga balancer sa TikTok wala sa Instagram wala soit nga def ko sa esthétique yooyu di nga fi mën a am modification yi nice te c'est facile quoi montage yi yomb la quoi c'est facile loolu lay ñëw bëgg wan leen ko si application bu xamante ne si application bu fiable day ñëw dem Play Store ñu wan la nag ngay def ba télécharger application bi wala bépp astuce boo xamante ne si ne rek am na si biir application bi naka ngay def ba modifier ko te si facile quoi on va ñu dem suñu Play Store. léegi ñu dem suñu Play Store ñu xool Play Store fu chercher Play Store voilà suñu Play Store moo nekk ñu cliquer Play Store automatiquement dañuy ñëw nii si barre de recherche bu voyez yaa ngi gis cliquer barre de recherche da ngay bind CapCut photo vidéo voyez moo nekk nii application bi sax daan ko def ci suufu description bi automatiquement boo ko bëgg a télécharger rek suñ suufu description bi boo si demee application bi moo nekk nii voyez CapCut photo vidéo application bi moo nekk nii nga xàmmee ko application bi nag daan ko def suñ suufu description vidéo bi boo demee foofu rek daan coller foofu lay application bi boo fi cliquer di nga mën a dem télécharger que c'est facile en plus application bu fiable la boo xoolee si à propos bi am na note yu baax a baax macha allah ñu cliquer si à propos bi ñu wan la voyez on va en bas jusqu'à la fin pour vérifier la note application bi su application bu fiable la muy info sur appli te version bi boo xoolee mi ngi nekk nii 2.34 .327 date de dernière mise à jour 29 novembre 2021 ay 10 millions de personnes voyez ñu ngi utiliser soit wala télécharger nañ application bi kon xam ngeen application bu intéressant lu bëri voyez tamit date de sortie bi à 28 mai 2021 application bu yàggul noonu te application bu fiable la pour nga xamante ne si da nga si mën a créer say vidéo yi xamante ne si soit da nga koy balancer TikTok wala Instagram wala soit nga koy dugal statut nga def si modification yu rafet application moo nekk nii nga mën nga xàmmelee design bi nii la mel en plus couleur bi tamit moo nekk nii pour nga mën a xàmme application bi yow mi xamante ne si ne yow la intéressé nga bëgg a télécharger voilà léegi ñun nag télécharger nañ ko après on va dañuy ibbi application bi ñu walla application bi nii la ibbi ko voyez dañuy patienter pas yu mu chargé wu ba ñëw yow nag boo koy doog a télécharger man na lay laaj ay autorisation mais loolu lépp c'est facile da nga koy autoriser rek mu jàll voilà application bi bu ibbi ko nii lay ibbi ko voyez boo xoolee yii nag ay payante la quoi ay abonnement lay laaj pour nga mën a utiliser voyez saaru modification yi mais am na yu xamante ne si ne dina mel na comme yi mais yii nii foo gis mu def lu genre kii bu économique bi ay nouveauté la près en plus ay abonnement la tamit nga koy doog a mën a utiliser voyez tamit yëpp boo xoolee modification yi rafet mi ngi si vraiment si application bi gars yi dañ siy defar yu nice di ko balancer seen TikTok wala nga koy dugal sa statut wala sa compte Instagram page voyez modification yi nice moo si nekk ay nga fay créer vidéo yi nice te facile jëfewul c'est facile quoi jëfewul da ngay ñëw rek dugal sa photo kose automatiquement application moo koy rediriger def ko vidéo comme ça montage boobu voyez léegi yow boo fi bëggee da ngay ñëw ba toll fi mu defal la TikTok bi nii voyez si TikTok bi fi nga mën a am pour gratuite yi fii nga koy man di amee quoi voyez léegi
da ngay ñëw fi nga xool ban saaru dessin nii comme ça nii muy animé woo nii yaay xool ban nga si choisir pour mu defal boobu. Voyez par exemple ñun ñu xool bi ñu cliquer si pour surtout rek joxe exemple. voilà moo nekk nii léegi moo nekk nii comme genre bii leen bëgg a def daal suñu benn modification daan ñëwaat yow si yeneen nag wan la si exemple, mais day jëkk si biir rek pour jox la exemple wala nak ngay def ba pour modifier si bu nice quoi. voyez ñu def fii léegi boo si bëggee ba vidéo ba kii bi commencé nii da ngay ñëw fii nga cliquer fii mag vidéo nga cliquer si pour mu recherche yóbbu la sa galerie automatiquement daf lay rediriger andi la sa galerie quoi. voyez yow yaay xool soit vidéo nga bëgg a montage wala soit plus wala da nga bëgg a modifier photo. en plus ñun par exemple ñu jël photo bii rek exemple la neexee yaay cosé 2 ba 3 photos yaay xool photo boo bëgg a cosé rek cosé léegi nii dañuy jël benn photo bii rek bés ok. bu bësee ok nu bàyyi mu def traitement bi ko patienter un peu de temps pour les vérifications. ni ñu def mais le traitement voilà voici accéléré fii nag moom da ngay xool pour design photo bi yaay xool couleur nga ko bëgg a def nii. voyez mais yaakaar naa nii baax na quoi. voilà actuellement nii waaw photo bi instant bi dugg na quoi enregistré na ko comme ça vidéo pour animer quoi. yow nag bu la neexee photo bi yaay xool fii image bi bu la neex nga sensé ko si neexee tamit nga dagg ko arrière plan wala nga ñëw fii 3D nii fii pour 3D la nii. fii bu la neex nga def ko comme ça sticker maanaam comme ça sticker quoi ñu cliquer si bàyyi mu def traitement bi ñu walla moom la koy daggale comme ça sticker quoi mu yett ko nii ba kanam bi rek ay feeñaa. voyez fii tamit filtre la quoi bu la neexee nga filtre ko en plus foofu fii mooy sticker bi bi la doon wan sticker bi ok actuellement ni da koy dagg comme nii. voyez yaa ngi gis mu defal la trait nii quoi. voyez mais pour exemple rek ñu génnaat ni. voyez fii tamit pour couleur yi la yaay xool ban couleur moo la neex. voyez bu la neexee tamit mu gën a weex mais pas intéressé wul nu bàyyi si bi si nekkoon rek yaakaar naa mooy gën a kii. fii tamit pour lumière plus yokku. voyez yaay xool bu la si gën a intéressé rek. voyez yëpp ay kii la mais day gën fii nu kose pour exemple rek pour wax la yoon bi ngay jaar man nga see defar say modification yu nice yu rafet macha allah. bu lu neexee tamit ñëw nga ba fii pour bëgg a changer photo bi c'est facile fii rek ngay ñëw kose foofu en plus mu indi wàlla sa galerie album nga xoolaat ban photo nga bëgg image nga bëgg a modifier waat photo bi bu fekkente ne photo bi neexu la neexee kiitawaat fii tamit nga xool ndax photo bi leer na nga xool ban nga si tànn rek. voyez yaa xool en plus son bi bu fekkante ne tamit neexu la son bi mu àndul comme ça nii waaye ñu peese voilà comme nii. voilà bu fekkante ne comme son boobu neexu la tamit nga bëgg a def changer le son da ngay ñëw fii cliquer rek automatiquement nga cliquer. voilà boo cliquer nii no wàññi le son bi boo cliquer fii dina la indil fii wala fii son yu bëri mais en général nag animation bi comme ça nii nu photo bi di animé woo daanaka musique bi mu àndal boobu souvent moom lay gën a dëppool quoi. xëy na boo changé son bi dana fekk na doo am son bi xamante ne si ne moom moo lay gënal. bu la neexee tamit nga couper la son fii tamit mu defal lu mel ne saa ci bi nii si kaw son bi neexee nga couper ko mais dañ si bàyyi son bi waaye ñu cliquer foofu automatiquement léegi ñu play ñu dem bàyyi ñu xool yaakaar naa bii moo taxu quoi ñoo couper son bi wàññi ko pour
voilà yaakaar naa bi baax na quoi. plus nga def exporter voilà boo defee exporter mi ngi nii vous voyez bu la neexee nga def fi autre sa yeneen application xamante ne si da nga fa bëgg a balancer directement mu bañ a wàcc sa galerie mu si mel ne Tik Tok wala Instagram wala sa Facebook wala nga bëgg a dugal statut bu la neexee tamit nga ñëw fii si kii bu son bi nga def télécharge. Après ñu patienter mu commencer 1 jusqu'à 100%. Vous voyez pour enregistrer galerie quoi. Restez un peu de temps, vous patientez. Il faut patienter pour téléchargement pour terminer 100% quoi. Vous voyez, vous 98, vous plus tard, vous patientez. Voilà, actuellement on est enregistré ou non quoi. Vous voyez telle publicité. Voilà, application mi defar nañ ci benn bu xamante ne bu nice machallah. Vous voyez yaa ngi gis léegi dañuy defaat arrière ñu wanal la def arrière def arrière rek wanal la tamit na la man nga am bu dàq yi vous voyez comme que ba tey yaa ngi si kii logo TikTok bi nii vous voyez man nga am yu dàq yi vous voyez ñu glisser en plus lu sa connexion gën a neex rek dina la wàcceel yi yëpp dina la ko officiel nga xool bi la si gënal en plus day dépendre de sa début de connexion ni ay connexion mu mën la apparaître yëpp mën la ko distinguer mais vous voyez dañ lay wan pour exemple rek lu connexion bi gën a neex rek mën na la indil yëpp vous voyez par exemple ñu xoolaat ban lan la war a joxaat comme exemple nii nga mën a xam ne fii mën nga fee modifier say modifier yu nice macha allah bon ñu jël bii rek pour wane exemple rek comme bii ñu jël exemple gis nga voyez yëpp je te vu que pour exemple man nga fi am modifier yu nice yu rafet voyez lu sa connexion gën a neex rek man nga si am si yu nice vous voyez tey jéem a chien bi ba xam vous cliquez vous logo son vi faire le englobe pour xool la galerie vous cliquez vous mais bii dafa mën ay payantu la quoi vous abonner lay laaj mais ñu cliquer rek jusqu'à pour arriver à la galerie quoi. ñu retourner wu ñu xoolaat beneen en plus xamante ne si ne c'est gratuit quoi. Vous voyez lii nii yëpp gratuit mais c'est connexion pour naqari quoi moo tax mais ñu jox si bi exemple tamit ñu dugg si bi voilà comme genre bien léegi dañuy cliquer fii marque vidéo connexion pour gis nga muy signalé ni suñ connexion muy neexul bu sa connexion neexul rek automatiquement du mën a gaaw quoi mais bu sa connexion neexee rek c'est facile boo cliquer fii marque vidéo rek daf lay daati yóbbu sa galerie rek comme ni la ko jëkk woon a wan noonu rek c'est facile quoi bu la yóbboo rek nga xool photo bi nga bëgg a def wala vidéo bi nga bëgg a ajouter rek nga ajouter ko voilà daf lay daati indi fi yaat foofu nga mën a modifier la vidéo quoi. voilà j'espère que ne nag astuce bi leer na si loolu rek li leen bëggoon a wan seen biir application boobu nu leen doon présenté rek si application xam mën nga si modifier ay vidéo yoo xamante si da nga koy jëmee TikTok wala nga koy dugal Instagram wala Facebook wala bépp plateforme boo xamante ne si rek yaa ngi koy utiliser wu c'est facile quoi pour nga montage say propre vidéo yi rafet macha allah.
loolu la lay andiloon seen biir canal Amzo TV officiel technologie à wolof di wax na rek vidéo mi dina seetaan gan nga suñu chaîne bi tax nga abonné te nga bës ko la notification bala ngay bañ ñi manqué suñu yeneeni vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.